mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd beeg noonu ñu di ko yéen ci li gën a fees ci ëttu xibaar yi lay bismillah. xibaar yi maam Aïssa Ndong bi nu faat ne fan yële rek foofee ca Bargny daal di nañ daal di teg loxo kin jàpp ni moo daal di jëf-jëf joojulee loolu daal di nay biir tey jilee waaye nag ñi di def autopsie bi ñoom lañu daal di xam ne mooy néewug maam Aïssa Ndong bi lee dañ ko daal di fekk di bëgg a yàqu moo tax autopsie ba dina xaw a jafe lool waaye daal lu ci mën a am mooy ki nu jàpp ni moo def ñaawteef boobule wala mu taq ca teg nañ ko loxo foofee ca Bargny ni ki tey jilee gaalug looce gi déparé woon ci réew mi sauf lu toll ci maanaam téeméeri nit ak ñeent fukk ak ñeent jëmoon foofee nga xam moo di ca bitim réew fii ci juróomi fan daal la woon bi mu déparé ak léegi jàpp nañ ko foofee nga xam moo di ca goxu Mbaaj fa la daal di teere fekk nañ ci nag lu tolloog juróomi bébé yoo xamante ne bii ñàkk nañ seen bakkan ci li nga xam moo di gaal googu li juróom benn fukki junni doomu aadama ak juróom yu réer seeni bokk loolu ñu ko daal di biral mooy communauté internationale Croix-Rouge ñoo ko daal di wax ni seeni njaboot ñu ngi leen di wër démb bi nga xamante ne bii amal nañu daje ci li nga xam moo di biir réew mi le jàngoro ji wër adduna bi lëmbee Afrique moo di variole du singe moom ci boppam ñetti réew a ngi ni yoo xamante ne bii sonal na leen wét ni loolay guddi Côte d'Ivoire le Nigéria ak Libéria wax ne daal jàngoro ja ma nga fay lëmbe bu baax a baax sonal na askano bu baax a baax ba fi ne ni ña nga ci wét am wàllu mbokk yi lii moo fi amal loolu yëg la ba ci kanam yeneen ñuy indil leen ko incha allah xibaar yi mujj yi tàggat yaram lay daal di ñeel des na ci ñëw li mu gën a gaawee incha allah